cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy dore kat yi nga xamante ne membre bi ñu di pee Lacoste daal di dañ koy yëkkati ginnaaw décision bi nga xamante ne rek moom la conseil constitutionnel daal di def fexe rek ba kii di Ousmane Sonko ba ne bokk ci jongante présidentielle yu ma ci atum 2024 ñoom nag mer bu futtu rek la ñu daal di def ginnaaw seen jàkkaarloo bi nga xamante ne doon nañ ko amal ak suñu nattangoo et presse ñoom membre Lacoste yi nag ña ngay naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne moom la conseil constitutionnel jëfee ñeel candidature kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek la dinañ koy jël seppi ko ci liste électorale yi kii di Maïmouna Bousso nag daal dina ci yëkkati ay kaddu daal di mer bu futu rek waral nag mu daal di dankaaf bu baax kii di président de la république nee na nag lu jik njàkk moom mooy njàkk ndax mbir mu nu mel kenn nekkul ci ginnaawam rek ku dul kooku ba tey moom Maïmouna Bousso la mu daal di xam ne Macky Sall nag tàmm na rek di jëf ju mel nii ndax bu xamee ne yaa ko mën yaa ko ëpp doole rek dina la jéem a nag lalal ndëgg sa rax ba ndax daal lii di pouvoir moom mu ko gënal lépp lu munti am di kàddu kii di Maïmouna Bousso mu daal di ci yokk nag nee na juróom-ñaari charge yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca conseil constitutionnel teewal fa askan wi jamono ji nag danger dëgg lañ rek ci réew bu Sénégal ndax nag mbir mu lu mel dara wunduwu ko rek ginnaaw nag légitimité ak crédibilité bi nga xamante ne rek waroon nañ koo am ba organiser élection yu jaar yoon mbir mu nu mel nag defuñ ci lenn ba tey rek moom Maïmouna Bousso la mu daal di xam ne na régime bi daal ku àndut ak ñoom bokkoo waral rek ñu daal di jëfee nag bu baax li nga xamante ne rek moom la président de la république daal di wax mu nekk complicité boo xamante ne rek def na ko ak conseil constitutionnel ba tey rek moom Maïmouna Bousso ba mu yëkkatee yooyu les kaddu nag kii di Birame Souleye Diop mel ni ko koy feelu rek la mu daal di xam ne rek mooy volonté bi nga xamante ne daal bëgg nañ ko mooy élection yu jaar yoon élection yoo xamante yu amul xaj ak seen bu boobaa nag ñu wan état bu Sénégal nuñ ko mënee ba noppi daal di koy duma yu amul fenn waaye nag mbir mu nu mel bu fekkee bëgg nañ ko rek foofu rek ñu daal di def ab vigilance maanaam daal bàyyi xel bu baax li nga xamante ne rek ñoom ñooy faree ci nguur gi jamono ji kii di maître Massokhna Kane nag mu nga xamante ne rek ci parti bii di union des forces patriotiques la bokk nekk membre bu Lacoste la mu daal di xam ne rek mooy décision bi nga xamante ne conseil constitutionnel daal dina koy jëfee du lenn rek lu du commandement bu jógee ko nag ci président de la république Macky Sall mi nga xamante ne dafa yàgg bëgg éliminer kii di Ousmane Sonko ci boobulee course jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info